Maxon Prod. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification. Ana madame si soxo soxna soda ko ma ko kay may di ko may samba ay ma way seydi mustafa domo cher sa tuma ba fakar ana ko ñepaw Sabu Senegal, Jalna Dam,
dans mon cher Mimbo, dit avec sans vous s'énerver. Quel madame Pharmacie Al-Maktoum li kulli da'in dawa jangoro bu ne amna safara tax Pharmacie Al-Maktoum ñew ngir safara jangoro askan wi yow mi amé ndoxu city sayram di tang sa kawr di rose say tank di xar gawal jokko Pharmacie Al-Maktoum hémorroïde nga amé interne wala externe sa biir di joy nan xur djugal ci sa bop gaaw ba ci ulcère ak estomac mauvaise haleine manam gimiñ gu am xet ba ci faiblesse sexuelle manam giour gi new katan yow mi amé diabète bul ko waj gawol djoko ak Pharmacie Al-Maktoum ba nek ci grand yo fu ngeen meune nek ci bir rew mi ak bi ci rew ciat mo la sonal ubbe ko nga bëgg ba ci bayre istikhara Gawol Djoko ak Pharmacie Al-Maktoum. 10 77 417 70 78. Pharmacie Al-Maktoum. Ñew ngir safara jangoro askan wi. Bu ngeen djoko wi ak Pharmacie Al-Maktoum. Xétu jangoro bu ngeen mëna am. Ba ci listixara. Bay rek ku be ku genné ciat ci sa yara. Woti len gaw ci 77 417 70 78. Pharmacie Al-Maktoum. Nourou na la nourou.